xamna lay yeugal poussal ma jall nga sa galle bu jere buñu wax dañ fay ñëwaat la fa passé gis nga mo ñu sa galle mu fa def su mu ñëwaaté lu gëna pire la fay def lab nga xam ñu su bawul xalé bi dina yaq sa aduna lañu pour wax lako khadija la mom ngay bokkal ni mais dula may dara way yott bu ko may dal amul sa fulla am sa fayda fi keur papam la way fi sa keur bajjal gérel yo dañuy duggé ci problème bi dem ci benen duggé ci fofu nga fa né say lepp dina ba ni no tan ko dal fu gëna pire ci ñetti bi ngeen ñu papi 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 waxuma lolu waxuma lolu papi wuyuma ngir yalla ak rasulullah papi papi fan la jëm sa dox bi xana dalen kam bi bandi bi fu ma gënna mu kodma eh ki waxal ak mom ma sulu may jël bakanam legi yo meloni